أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan boroom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. di dellu siwaat ak yéen ci daara ji téere bi ñu tàmbali woon alqasidatu alkaamiliya fi matxi xayri albariya ñu gën ko miine ci abada buruqun muy sunu téere maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu. tabarakallahu tey mu war a nekk sunu ñeenteelu dars. xam naa dars bi passé dama xawoon a juum dama juumoon ni mooy sunu ñeenteelu dars fekk booba moo waroon a nekk sunu ñetteelu dars. ñu ngi jéggulu ci njuumte googu bu baax a baax. tey jii moo war a nekk sunu ñeenteelu dars bi passé moo nekkoon troisième, bii nag mooy quatrième bi incha allah. sunu dars bi passé ñu ngi yemoon ci huwa sirruna huwa nuuruna huwa majduna wa huwa almushaffau inda yawmi xisaami. waaw yonent bi daal mooy sunu secret, mooy sunu leer, waaye mooy sunu tedd nga. te bu ëllëgee bi si xuloo ba nga xam ne kenn ku ci nekk da ngay wër ka nga ameeloon àq pour mu fay la, mu nekk xuloo boo xam ne kenn mënu la ko misaal. bu ëllëgee moom rek la ñuy rammuloo, moom sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag ñu war a déparé ci wa saadatun wa amaanatun wa makaanatun wa mafaazatun gunmun wa xayru imaami wa sabixu subxin faxruhu mutaassilun min aali beytin mustafayna kiraami wa daliicu fammin sagruhu kaburuuqi naw xabbil gamaami lada ibtidaai bisaami ibriiqu saamin cunquhu qul carquhu kala aali in bal fawqaha bi maqaami wa murajjalun sabtu lcidaami mutayabun wa ka anna fi lcirniini wasfa shamaami fi kaffihi riixun tafuuxu wa tazdari riixa alxuzaama aw safiya mudaami asxaabuhu qad yartawuuna jamiicuhum wa tawadda'uu min maa'i faydi banaami wa xasaatuha qad sabbaxat tasbiixa man xaaza alxasaata fa faara maa'u zimaami wa biriiqihi faydu alqaliili shifaa'u daa'in sal aliyan kayfa riiqu idaami. waaw kay góor gi ni wa saadatun jëmmi texe la moom yonent bi mooy jëmmi texe de, te ku ko amit texe nga àddina texe nga àllaaxira. wa amaanatun mooy jëmmi kóolute, sécurité ci boppam. bu fekkoon jëmm la yonent bay jëmm ja, ku ko am nga sécurité àddina, am nga sécurité àllaaxira. wa makaanatun mooy daraja ci boppam. bu fekkoon jëmm la Seydina Muhammad ay jëmm ja, boo ko amee am nga daraja ci àddina, am nga daraja ci àllaaxira. wa mafaazatun mooy texe moom yonent bi. texe bu fekkoon jëmm la yonent bay jëmm ja, boo ko amee texe nga àddina, texe nga àllaaxira. gunmun mooy koom-koom mooy alalu àddina. bu fekkoon jëmm la yonent bay jëmm ja, boo ko amee am nga koom-koomu àddina, boo ko amee am nga koom-koomu àllaaxira. wa xayru imaami te mooy ngën ji njiit yépp yonent bee ci gën. waaw wa sabixu subxin faxruhu mutaassilun min aali beytin mustafayna kiraami. wa sabixu subxin aji leer ji xar kanam la, sabix gis nga foofu istiaar bi mu def foofu subxa suba dafa leer, mu jël xar kanam mu yonent bëgg na mu leere woon mu istiaar ko ci leeraayal suba. waaw istiaar bu rafet la. alxaaji Mansour bu Cheikh Alxaaji Malik ba muy tagg baayam, ba muy tagg yonent bi kon ca yaa iyaam bu yéeme boobu, boo demee ba ca presque ca biir xasida ba am na fu mu koy wax, fu mu naan wa aqshaa laylu shakki wal kufri wan maha wa asbaxa subxu diini linnaasi baadiya. waaw
gis nga foofu dafa jël shakku sikki sàkka ak kéefër ni mu lëndëmee mu istaar ko ci guddi parce que guddi dafa lëndëm mu jël diine ni mu leeree mu istaar ko ci suba maanaam jël suba istaar ko ci diine parce que suba dafa leer mu istaar ko ci diine moom la góor gi def fii nag mu ni wa sabixu subhin aji leer ji xar kanam la moom sallallahu alayhi wa sallama waaye faxruhu puukareem mutaassilun aji cosaanu la waaw puukareem gi mu am dafa yàgg de toogul ba ñëw àddina so ko am min aali baytin mi ngi jóge ci ñoñ néeg mustafayna ñu tànn kiraamin ñu tedd mi ngi bàyyi ko ci waa kër néeg boo xam ni néeg bu ñu tànn la ñu tànn lañu waaye ñu tedd lañu muy giiru Quraysh ndax waxkat ba nee woon na Muhammad Jabir al Andalusi moo waxoon bayt boobu te Cheikh Alhaaji Malik indi ko sax ci xilaas ba muy wax lillahi darru alladi xad xaala maadixahu jazahu mawlahu xayran gayra munsarimi fal urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim waaw arab yi ñoo gën ci nit ñi Quraysh gën ci arab yi Seydina Muhammad gën ci Quraysh kon moom mooy tànneefi sallallahu alayhi wa sallam mu ni wa daliu fammin sagruhu kabruqi naw xabbil gamaami la dabtidaai bisaami am na ñu def basaam nag waaye yàq la déedéet bisaam la ñuy wax bi kasril baa wa daliu fammin aji yaatu ji gémmiñ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gémmiñ gi dafa yaatu woon parce que arab yi dañoo sib borom gémmiñ gu tuuti arab yi dañ ko sib dañ la koy ñaawale yàlla bëgg a yónni yonent bi ci arab yi te bëggul dara luñ ko ñaawalee te xam na ni bu gémmiñ nga tuutee dañ ko koy ñaawalee mu yaatal gémmiñ gi moo tax gémmiñ gi yaatu la yoroon moom sallallahu alayhi wa sallam ay teewul na mu yaatoo noonu la taaroo moo tax mu ni wa daliu fammin aji yaatu ji gémmiñ la gis nga ndeysaan waxaat na ko ca xilaas ba ndeysaan bi mu naan wa abyadan mushraban qad kaana za falajin wa kaana rabaata qaddin aw dalia fami waaw saxruhu sakra yàllam kabruuqin dafa mel ni melax waaw sakra yàllam maanaam bu xawee muuñ rek waaw bëgg a gis sakra yàlla bi leer gi bàyyi ko ci diggante sakra yàlla gi dafay mel ni melax mu jékki-jékki ba yàgg rek ni ray na muy leeree sakra leeraay bi génne ci sakra yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel noonu la mel moo tax mu ni saxruhu sakra yàllam kabruuqin dafa mel ni melax aw xabbil gamaami wala pepp niir xam nga niir moom dafay lëndëm waaye catu niir cat wi na muy leeree nee na dafa mel ni sakkar yàlla ba noonu la leeree waaye nag la dabtidaa i bisaami fa muy commencement muuñam waxul sax bu reetaane waaye bu tàmbalee muuñ rek ba nga gis sakkar yàlla bi leer ga ciy génnee day mel ni melax mu ni ray ci kaw asamaan si noonu rek sallallahu alayhi wa sallam ibriqu saamin unquhu qul arquhu kala ali in bal fawqaha bi maqaami waaw unquhu doqam ibriqu saamin gis nga ibriqu saamin xabarun la muqaddam unqu ji moom mooy mubtada mu axar ji moo tax kon unquhu loosam loosu yonent bi ibriqu saamin dafa mel ni barada xaalis loosu wa gis nga barada xaalis ni fi ndox mi jaar di génn na mu mel nee na loosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy xool da nga yaakaar ni barada xaalis la ibriqu saamin waaw saam mooy al fidda mooy firi xaalis imaamul asma'i qaala al asma'i wal arabi assaam alzahabu wal fidda waaw imaamul asma'i ak imaamul arabi wax nañ ni saam mooy wurus ak xaalis alzahabu wal fidda waaw dafa bëri ay maanaa nag dana firi al mawt dana firi dee dana firi tamit xeer aw doj saam waaw dégg nga kon nag unquhu loosam wax moom yonent bi ibriqu saamin kem barada xaalis la xul waxal ne arquhu ñaqam moom salaa sallam kala ali in dafa mel ni que ay wurusu lu'lu ñaq yonent bi dafa mel ni wurusu lu'lu waaw pëndëxu lu'lu bu ñu jël dëbb ko ba mu mokk pëndëx ba nga sotti ca ndox wis ko na muy biriyee di melax mel ni seetu boo teg ci naaj bi yonent bi salaa sallam bu ñaqee yaram ba noonu lay mel moo rafetoon waaye moo tax fa jawharul xusni fiihi gayru munqasimi waaw bal li fi nekk sax fawqaha kawe na ko bi maqaamin ci daraja
mu ni ëpp na lii sax waaw mu ni dama ko waxee noonu rek pour nga mën a dégg waaye taaram ëpp na lii yàlla xam na ko ëpp na lii wallaay moo tax gis nga mutasawifuuna yi ni ñu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu mbokki wahabiyuuna yi dañuy faral di tooñ dañuy faral di tooñ ñun mutasawifuuna yi di wax ñi dañoo ëppal ci yonent bi ni ñu mel ci yonent bi dafa ëpp waaw dañoo xamul rek xanaa xamuñu ni yonent bi cofeelam kenn du ko matal ba di ko ëppal xanaa li ngay ëppal day fekk nga mën koo matal waaye li nga mënta matal noo ciy ëppale Seydina Muhammad kenn mënta matal cofeelam waaw noo mel ci moom rek na la wóor ni la ca des moo ko ëpp fuuf sax waaw wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min azamin ndax fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rib anhu naatiqun bi fami kooku cofeelam kenn mënu ko matal wa murajjalun sabtul izami mutayyabun wa ka anna fil irnini wasfa shamami wa murajjalun ku ñu peñe ji kawaram la waaw ku ñu peñe ji kawaram la moom naka jekk da daan peñewu dafa amoon peñe di peñewu waaye bu mësaana sangu ba génni du tax bopp ba jaxasoo de déedéet day mel ni fu mu toll rek day mel ni bopp ba dafa peñewu ndax karoo gaa bindee noonu sabtul izami aji tal ji yax la yax yi dafa tal bokkut ak suñu yax yi nga xam ni dafa nooy waaye yeneen bi ay yaxam dafa tal moo taxoon mu taaru mu tayyabun ku ñu gëtt la ku ñu gëtt daan na laal parfum aslan loolu moo nekkoon aadaam yow mi yam waaye bu laaluloon parfum yi du tee loxo ba day du tee moom bu la rombee parfum bu neex mooy xeeñ ca yaram wa wa ka anna fil irnini wasfa shamami wa ka anna wasfa shamami dafa mel ni ki melaw yëkkatiku jonkan fil irnini aji nekk la ca sukku bakkan bi mooy cat bi noonu ci kaw dafa mel ni ki boo ko xoolee dafa yëkkatiku dafa mel ni lu jonkan wa ka anna fil irnini wasfa shamami waaw gis nga al irnin bil kasri mooy al alif al anfu kulluhu aw ma saluba min azmihi wala boog yaxu bakkan bi waaw danañ ko firee bakkan bi yépp al irnin ñii ni déedéet yaxu bakkan bi kese la waaye moom lim ci jublu mooy maanaam catu bakkan bi waaw maanaam dafa xaw a mel ni lu gudd boo ko xoolee dafa xaw a mel ni lu jonkan bokkoon kon tàppandaarul bakkan moom ba ca gën a ñaaw mooy bu tàppandaar ba waaye Seydina Muhammad yorul woon bakkan bu tàppandaar bakkan ba dafa mel ni lu xaw a gudd moo tax mu ni wa ka anna wasfa shamam dafa mel ni ki melaw yëkkatiku fil irninin aji nekk la ci sukk bakkan ba shamam mooy ak shamam mooy irtifaau qasabati l anf waaw irtifaau qasabati l anf yaxu bakkan bi ci boppam noonu mu yëkkatikoo noonu loolu mooy ashamam wal lisaan wala alifu lil isbaa alif gi nag alifu isbaa la rek moo tax mu dugal ci shamam mais wasfa shamami la woon alif gi nekk alifu isbaa waaw alif gi nekk alifu isbaa waxaat na ko ca miim yeba ndeysaan min nuuri irniinihi qad zanna naadiruhu ida taajjala an qad xaaza min shamami gis nga shamam boobu moo ñëw foofu moo ñëwaat fii waaye fii nag da cee def lif gi alif googu alifu isbaa la fi kaffihi riixun tafuuxu wa tazdari riixa alxuzaama aw safiya mudaame nee na fi kaffihi nekk na ca tënkam ba nekk na ca lu ca nekk riixun xet goo xam ne tafuuxu ma ngay gilli waaw tënk ba dafa am xet parfum bu ca nekk boo xam ne dafay jilli moo tax boo ko mësaan a jox loxo saafaronteeg moom ñetti fan di nga ko toog sa loxo bi di xeeñ parfum bu ñetti fan jeexee nga di ko wëraat pour joxaat ko loxo waaw moo taar woon fa jawharul xusni fiihi gayru munqasimi waaw fi kaffihi riixun tafuuxu wa tazdari dana xeeb moom xet ga riixal xuzaama xetu gàncaxu xuzaama xet ga la muy xeeñ xet gi tënku yonent bi di xeeñ nee na xeeb na xetu gàncaxu xuzaama moo dàq xetu gàncaxu xuzaama fuuf waaw alxuzaama bi xaa in mu'jama xaa gi dañ ko tomb ala wazni sukaara xuzaama moo tolloog sukaara nabtun tayyibu raihati gàncax la goo xam ne xet ga dafa neex lool ba dañ koy defaree cuuraay ak yépp ay parfum nee na la muy xeeñ
xet ga tenqu yonent bi di xeeñ nee na xeeb na xetu gàncaxu xusama aw safiya mu daami wala gën jaa sell nu sàngara wala sàngara yi gën a sell ci sàngara yi al mudaam mooy alxamru mooy fi di sàngara sàngara moom dafa bëri ay tur lool xam naa arab yi moom fonkoon nañ ko lool ndax kasratul asmaai tadullu ala sharafil musamma waaw sàngara bu piire nga denc ko ay fan ubbi ko nga xam ni boo ko tijjee butéel ba danaan toll furit ma jóg ca kaw xet ga muy xeeñ nee na xetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ténq ba moo dàq xetu sàngara boobu waaw asxaabuhu qad yartawuna jamiuhum wa tawadda'u min maai faydi banaami nee na asxaabuhu ay saxaabaam ya ñoom day qad yartawuna nandulu nañu jamiuhum ñoom ñëpp min maai faydi banaami ci bëbbu baaraamu ndoxu deyam wa tawadda'u ñu jàppee ba tey ñoom ñëpp min maai faydi banaami ci bëbbu baaraamu ndoxu deyam waaw nee na saxaabaam ya xam nga wax na lu mel noonu wax na ko ca nuuni yëba waaw bi saaid min ajini boobu muy wax nee na saxaabaam yu tedd ya ñoom ñëpp jàppee nañu ci bëbbu baaraamu ndoxu deyam nandulu ca wëgg seeni fas jàpp ca fekk benn xarale woon boo xam ni dañoo toog amuñu ndox ndeysaan mu laajte ku fi yor ndox benn saxaaba yi rek moo fa yoroon benn gutt ndox te mat nañ ay junni nit mu laaj ko gutt bi mu jox ko mu jël baaraamu dey bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samp ko ca gutt ba noppi juutal ko gutt ba féete kaw loxo bi di féete suuf yeneen ñeenti baaraame ci des yépp di sotti ndox ñu dékk seen paan yi dékk seen sow yi wëgg seen fas yi jàpp ci naan ci te ndox ma jeexul loolu mu'jiza la moo tax mu ne ashaabuhu saxaabaam ya ñoom day qad yartawuna nandulu nañu jamiuhum mboole seen ñoom ñëpp min maa i fayd banaami ci bëbbug baaraamu ndoxu déyam wa tawadda'u ñu jàppe min maa i fayd banaami ci bëbbug baaraamu ndoxu déyam banaam mooy al banaan mooy firi banaan waaw mooy firi ay baaraam bi ibdaali nuuni miiman nuun gi foofu nuun moo fi waroon a nekk waaye def ko remplacer ak miim ndax xarfu nuun ak xarfu miim dañuy remplaçante waaw am na ci luga jàngee luga am na ci ay xuruf yoo xam ne dañuy remplaçante ci seen biir waaw lu mel ni alif ak yaa dañuy remplaçante miim miim ak nuun dañuy remplaçante loolu boo demee ci maqamatul Hariri andi na fa yu bare yu mel noonu moom jàmbar la ci lool macha allah kon nag foofa nuun gi la waroon a indi mu remplacer ko ak miim gi banaan bii firi baaraam mooy baat boobu boo ko defee kon mbokk yi ñu ngi taxaw noonu bàyyi ba beneen yoon insha allahu taala ñu dikk ak yéen ci beneen darse lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne ci ñun ñi la in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh